asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen label GCB ak Souhaïbou seen label tey daa dikkaat ak yéen ci menn mbooloo mu am solo lool jubluwaayam di liggéeyal xam-xam tey ñu dalal ñaar fas yéene waxtaane ay point yu ama am solo mbokk yi ñu dalal ñoom dinañ ñu wax kuréel gi nan la tudd ak ci lan lay dox tey ñu dalal Serigne Modou Kara Lo ak Serigne Khadim Lo Rafaahi ma bàyyi Serigne Modou Kara Lo mu nuyoo ñu doog a dugg ci waxtaan wi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Modou Kara Lo ñu bàyyi Serigne Khadim Lo Rafaahi mu nuyoo. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waxtaanu tey wi mi ngi jëm ci yëgle bu ama am solo bu ñu fas yéene amal ci jouru Kazu Rajab bi ca kër si Ahmadou Rafaahi Mbacké gëcca Ndindi ndaje mi nag ma ngay am gannaaw tàkkusaan loolu ca jouru Kazu Rajab ba lay doon ñu tàmbaleeg waxtaan wi Serigne Modou Kara Lo di am mbégte bu baax di leen fàttali siyaare boo xam ne moom la ñu baaxoo amal at mu jot bii di suñu ñeenteel bi yoon ñu fas yéene koo amal. ngeen fas yéene koo amal kan moo tax ngeen di ko amal. ci suñu soppee bii di Cheikh Ahmadou Rafaahi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. d'accord kon yaa ngi ciy woo ñëpp. di ci woo ñëpp di leen ko bàyyiloo xel comme ni nga xamante ni noonu la ñu ko alquran sante woon waaye noonu nga xam ne noonu la ñu ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiloo woon xel ci njariñ yi nga xam ne moo dajee ci bépp julit boo xam ne jóg na ngir siyaare ji mbokkum julitam ngir yàlla rek tax. jërëjëf Serigne Modou Kara Lo ñu ànd ak Serigne Khadim Lo Rafaahi yow fan ngay tàmbalee sa woote. ci biir réew mi. biir réew mi kese. ak bitim réew. d'accord lan ngeen di def. lu am solo loo xam ne lu mat a jàpp xel la. lu mat a bàyyi xel muy mbooloo mi nga xam ne dañ ko tuddee. nu ngeen ko tuddee. jamhiyatu ahibbaai Rafaahi li xidmatil ilmi. jërëjëf Serigne Khadim tekkil ma ko ci wolof nan la mbooloo mi tudd. muy mbooloo mi nga xam ne mooy soppay si Ahmadou Rafaahi Mbacké yiy liggéey ci xam-xam. Serigne Khadim ñooñu ñooy ñan. mooy ñi nga xam ne alladina yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im. jërëjëf Serigne Modou Kara Lo saxaaba bii ñu naan Abu Hurayra lan la waxoon. nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom day am na jaam ñoo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaamu akbar dañuy toog ca place yi gën a kawe seen yére day leer naññi seen xarkanam ya leer naññi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne gaañooñu duñu ay yonantu nee na gaañooñu sax yonantu yi dañ leen di far ñee way sax yi di far leen ñee. Serigne Modou Kara waaw biñ ko laajee ni ko ñooñu ñooy ñan lan la leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu. mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo bëggante woon te jëmmi yàlla rek tax waaye mooy ñi nga xam ne dañ doon jóg di seq seeni jéego ngir siyaarante te yàlla rek tax kon mbokk yi siyaar boobu ñu leen di woo jóg seete suñu soppee boobu nañu xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal la. jërëjëf Serigne Modou Kara Lo man de dinaa fexe ba kenn duma fa njëkk fépp fu ñuy wootelee si Ahmadou Rafaahi Mbacké man de kenn duma fa jiitu jërëjëf Serigne Khadim mbooloo mi li nekk seen jubluwaay ak li leen yëkkati mooy lan. muy dañoo bëgg mbooleem fu ab soppe nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu tënku nosu ci lenn. jërëjëf Serigne Khadim Serigne Modou Kara Lo xaddis bi fan la mujjee. nee na suñu borom day wax ne ana ñi bëggante woon ngir sama jëmm ji su ko defee ñu yëkkati seen loxo mu ne fa wa hissati wa jalaali giñ naa ci sama tedd nga ak sama màggaay ne tey jii di yowmal qiyaamatil akbar danaa leen keral. jërëjëf Serigne Modou Kara Lo mu mel ni nag mbooloo mi amoon nañ ay jumtuwaay yu baree bare yu ñu daan liggéey yoo xam ni daanañ fa fekk liggéeyu lislaam Serigne Khadim. mbooloo moom itam ñi ngi doon liggéey bu am solo. liggéey bu am solo boobu yi ñu doon liggéey nag lañ bëgg a jëmmal génnee ko foofu yi ñu ko daal liggéeyee. Serigne Khadim ndax lan. mu gën a yaatu. d'accord. ndax ñi ngi ko doon liggéey ci groupe yi WhatsApp yi. amaloon nañ ñetti daara yoo xam ne dañ fay jàngale lépp lu jëm ci diine. nan la tuddoon Serigne Khadim. tuddee woon ko daara yi si Ahmadou Rafaahi Mbacké. Serigne Khadim ñaata daara la. ñetti daara. waaye tam am nañ juróomi groupe yoo xam ne groupe bi xutba la yoo xam ne xutbay si Ahmadou Rafaahi Mbacké rek ñoo fay jàll. d'accord ginnaaw loolu Serigne Khadim lan la mbooloo mi amaat ci ay jumtuwaay yoo xam ni daañu fa mën a fekk liggéeyu lislaam. am na lu ñu tuddee comité directeur barab boo xam ne dañ fay càmbar mboolem loo xam ne xew na ci biir réew mi ak bitim réew te dëppoowut ak diine ñu teg ko ca taabal ja leeral ko ba mu leer. Serigne Khadim loolu am na solo de ba léegi nag Serigne Modou Kara Lo
mi ngi ñuy wan importance bëggante ak ziarante ak bàyyante xel ci suñu biir ba di ñu ko saddal ci ay way lu ci mel ni wayu si Ahmad al Xadim si Ahmad Bamba mu ni lan yow suñu borom wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfidu aw saara wa kullu man ahabani aw maala ilaya farsuqu uddan aw maala. jërëjëf sëriñ Xadim soppee si Ahmad Rafaay Mbàkke yi am nañ lu ci mel ni lan am nañ ab seen YouTube boo xam ni moom itam da ngay dem YouTube nga tàppe comité directeur moom incha allah mboolem jàngale yi ñuy def ak mboolem tombat yi ak mboolem taxaw seetlu yi yëpp rek ma nga foofa. jërëjëf sëriñ Modou Kara Lo képp ku bokk ci mbooloom si Ahmad Rafaay mi lan moo la war na koo lëggeel waaye war naa yóbbaale addiya ñoo ngi ñaan Seexul Xadim radiyallahu taala anhu lii mu ñaanoon lépp yàlla na ko suñu borom subhaanahu wa taala dugal ci suñu siyaare bii nga xam ne fas nañ ko yéenee jóg siyaare gi suñu soppee bii di Cheikh Ahmadou Rafahi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. jërëjëf dafa mel ni mbooloo mi nag am na ay carte membre yu koy lëkkalee ak ñi nga xam ne dañ cee bëgg a bokk wala déet sëñ Xaadim wut nañ ay carte membre yoo xam ne dañ koo def ngir mbooloo mi képp koo xam ne bëgg na caa bokk. waa sëñ Xaadim képp ku bëgg a bokk ci mbooloo mi nag nan lay def na jënd ca carte membre yooyu ñu bind ko na lan na jënd ca carte membre yooyu ñu bind ko gunge sëñ bi ci liggéey bi mu nekk muy war wu rëy. jërëjëf carte membre yooyu ku ci bëgg ñaata lay indaale ñu ngi koy jaayee yaari téeméer ñu koy wax 1000 francs ñooy woo mboolem képp koo xam ne sopp na sëñ bi moo xam ci biir réew mi ak bitim réew mbooloo mooy doole mbokki jullit yi mbokki taalibe yi loolu mooy li nga xam ne doon nañ ko jotal. jërëjëf sëriñ Xaadim Lo Rafaay jërëjëf sëriñ Modou Kara Lo mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen label GCB ak Souhaïbou lii la indi woon tey képp ku ci bëgg a am yeneen i leeral mën nga jokkoo ak sëriñ Mourtada Fall Rafaay ci 76 127 18 89 wala nga jokkoo Serigne Abo Tall ci 76 750 89 03 wala nga jokkoo Serigne Modou Mbacké Touré ci 77 575 75 62 jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi leen ci xel ziar bu mag a mag bu am solo ci bisu Kazu Rajab bi bu 17h jotee fële ca kër si Ahmad Rafaay ga ca Ndindi gannaaw tàkkusaan lay doon ak soppee si Ahmad Rafaay Mbàkke yi su ngeen bëggee dégg dëgg daal mooy menn mbooloo gën te riis mbooloo mi